min ibaadi jaam ñi anwaaral yaqin leeru wóolu bu ko defee nag maanaam képp koo xam ne suñu borom wàcc na ci yow leer googu nag far na set day daal di sawar jawaabi si cëri li taa ati rabbil alamin ci topp ndigalu boromam kon nahmaduhu noo ngi sant ko moom suñu borom taala kaaji ko wala skuro te noo ngi dellu sant itam ala ilhaami ci xiiwal mi nga xam ni almutawali aji sosaloo la nga xam maanaam waxtu bu nekk maanaam mi ngi koy jox ku la in ci yëpp waxtu wa nastahinuhu noo ngi sàkkoo dimbali ko ci moom wala saxfiroo noo ngi ko sàkkoo jéggalu itam min sunu binaa ci sunu bàkkaar yi lati bàkkaar yi nga xam ni kulun képp minaa ci ñun raxiinun ku ñu tayla la bi ci bàkkaar yooyu di fekk tuuru ko wa nasaru noo ngi seeri anna sayyidina nag sunu sang ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasuluhu ni moo di ab yonenteem wa mustafaahu tayit maanaam mooy ko mu tànn ajalu safihi moo ki nga xam ne kii moo gën a màgg ci mbooyam way ramuñu fil muslimin ci way bàkkaaruñu mu ne amaa bax du ginnaaw bu sant yàlla ju yonente ba nag inna laaha nag sunu borom na ngeen xam ne lam yaxluqunaa bindu xebasan ngir nuy fa rek wala yatrukunaa bàyyi amalan maa di ngir muy diñu teelu rek balli fi nekk daal la sunu borom wax mooy wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduuni bindu ma nit ak jinne lu maanaa ñu jaamu ko rek jàmm rek maa uriidu minhum min rizqin maa uriidu amul leen loo xam ne lu ma soxla loo xam ne maanaam bëgg naa ñu wërsëgal ma ko wa ilaa am leen loo xam ne bëgg naa ko soxla naa ko maanaam ñuy duma ko leen mais ginnaaw loolu itam nee maa ngi leen de fàttali wa taqoo yawman turjahoona fiihi ilallaahi summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wa laa yuzlamuun na ngeen ragal tey wattandi ko bis ba nga xam ne yéen ñëpp da ngeen delloo fa seen borom mais su ko defee bu ngeen delloo fa seen borom nag summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat kenn ku nekk la nga doon jëf lépp suñu borom dana ko teewal fi sa kanam mu mat sëkk waxum te ñoom ñooy boobaa laa yuzlamuun duñu tooñ mukk mais maa ngi leen di dénk itam wala yasxaluunakum bu leen am soxla ci takkaasur ak ëppalante rek fi lamaali ci àll wala ak doom yi ne ëppalante ak alal ak i doom ne amul benn njëriñ ci adduna ndax ne fa inna yawmal xiyaamati ne bis penc day ne moom yow mu bis bu doon boo xam bi laa yanfahu du jëriñ fa mukk fi ci wa maalun alal wala banoona du caagin ay doom illaa man atallaaha bi qalbin salim ndare koo xam ni kii rek dafa andi xol boo xam bi xol bu mucc ayib la nga xam maa dara ci ay tirne ko ne loolu rek mooy dafay am njëriñ waaye ne alal ak i doom ne amu fa benn njëriñ ah xanaa boo alal joo xam ji buñ ko amee da nga koo def ci yoonu yàlla ak doom yi nga xam maa da nga leen jut ci lislaam tàggat leen ci lislaam ñi nekk ci lislaam nga bàyyi koo fi ñi la ñaanal loolu de moom am nañ waaye lu loolu rek lay fitna rek lay andi bu ëllëgee loolu itam bu ñu ko waxee mu ne wa antum yéen wastahyu maa na ngeen am kersa itam minallaahi ci sunu borom an yu xàll bu ko maanaam waxtu wu nekk ngeen di wëlbati fi ni xamee ci xiiwalam yi di ci jëfandiku bu ko ratan ci suba ba asiran ak ngoon bu ko defee nag bu ngeen dee jëfandiku ci xiiwalam yi waxtu wu nekk suba ak ngoon wa antum yéen xaakifoon muxtakifoon ngeen di aji sax rek xalaa ma seeti fii ci mooy ko ba mu xaalafati ak wuteewam ne loolu de dara jëru ndax koo xam ne ki waxtu wu nekk ne mi ngi lay jox ay xiiwal maanaam ngay di ko xiiwloo te laa ju te dara lu maa dafa laa digal la mu la digal kon da nga caa war a góorgóorlu fas yéene la nga ca man lépp nga def ko te yàlla tax moo tax nag mu ni wa maa kaw nit ñi ànd ak nekk suñu borom nag laa yasubu anu misqaala sarratin de ne amul lenn loo xam lu toll ni pusa ne du wéeru suñu borom ci jëfi doomu aadama yi kon nag loolu nag war na koo seetaat baax ne wax dayal na itam ali naa ci su doonal maanaam li ma defal na itam ab day boo xam bi wa jaxal itam def ali naa ci ñun xafasatan ñoo xam ne dañu nuy wattu wa suhoodan ak ñoo xam dañuy seere ne kenn ku nekk am nañ la suñu borom booleen ñoo xam ne ñi dañuy seere sa mbir ak di la wattu waxtu wu nekk ndax waxaala wax na moom suñu borom wa inna alaykum la haafisiina kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun ne kenn ku nekk ci yéen boole naa ko ñoo xam ne dañ koy wattu maanaam ñi ay malaayka yu tedd yoo xam ne yi way bind lañu lépp loo nga xam ne jëf ngeen ko bu fekkee lu baax la ñu bind ko bu fekkee lu noonu la itam bu ngeen ko tuub ñu bind ko kon ibadallahi ne si yéen jaami suñu borom yi tafakkaroo xalaat leen yow man bis yu xaasa boo xam def na réglé fii ci alxibaadu jaam ña ne bis bi nga xam ne suñu borom day jàpp jaam bi réglé ko alal naqiiri wal xitmiir yi ci lu toll ni naqiir ak lu toll ni xitmiir lu toll ni naqiir ak xitmiir ci misaal maanaam dañ ko misaal ci ab tàndarma lenn li gën a tuuti maanaam mooy der wi nekk diggante saal bi ak ñam wi li ci des itam maanaam mooy saal bi li ci des itam maanaam mooy ñam wi koo xam ne kii maanaam jëf nga lu toll ni ñamu tàndarma ci lu baax suñu borom dana ko réglé ku jëf lu toll ni saalu tàndarma ci lu baax suñu borom dana koy bu dee lu noonu suñu borom dana ko réglé der woyof li nga xam maanaam moo nekk ci diggante boobu itam li muy woyof képp koo xam ne kii jëf nga lu toll ci lu baax suñu borom dana ko réglé fay la ko bu dee lu noonu boo ko tuub suñu borom dana la ko fay kon nag na ngeen góorgóorlu baax te xalaat loolee mun ko li seen biñ ci bépp bàkkaar boo xam bi saxiirin bàkkaar bu ndaw la aw kabir wala bàkkaar bu mag kon nag allahumma yow suñu borom noo ngi lay dagaan ko suqnaa yàlla na nga wërsëgal nu tawbatan ak tuub na soxon ga aji sell waxaamil naa noo ngi lay ñaan tam nga jëf leen teg nu bi ut fi ko sa ñeewanteeg nga xam alxafi ga aji nëbbu ñeewanteeg suñu borom nga xam ne gi moom yëmut fenn te lu nëbbu la noo ngi lay ñaan nga jëf leen te ci ak nun
maa la nga xam ante yaay yow mi nga la nga yeyoo daal maanaam ci sa ñeewante yeyoo ko ci sa yërmande yeyoo ko ci sa ndimbal sa digganteeg sa jaam noo ngi ñaan nga jëflanteeg ñun ca loolee te bañ a jëflanteeg ñun ci sunu melo yaa arhamar rahimin yow mi nga xam ne yaay ki nga xam ne yaay gën jaa yërëm boole wa yërëm yi allahumma yow sunu borom salli dagaa naa nga julli ala sayyidina sang sunu muhammad ko muhammad salaatan ak ju tat fama goo xam dana ji bi ci xannaa ci nun ku la wél jëpp tuskare rek sunu borom musal nu ci dara yi salaatu al nabi googu wa taj lu bu taxam mu ngi xëccër itam bi ci barkeem ilayna jëm ci nun ku la nay din lépp lu ñu sàkku ci lu baax rek sunu borom jox nu ko wa tahajjubu naa noo ngi lay ñaan itam salaatu googu yi maanaam dox suñu diggante xanil xaw mi mufsidina ci ñi nga xam maanaam yàq dong mooy di nga xam ne moom mooy seen mbir yàq rek moom la ñu nekk ci adduna nga dox sa suñu diggante ak ñoom ñooñee ba duñ mën a yàqal dara wattu wajjuhu te yàlla na nga nu jubale bi ci barkeb salaatu googu ilayna ci nun nasaral xaw mi ndimbalum nit ña saalihiina ña di way ñu yiw ñi nga xam ni maa da nga leen daal am dimbal ndax su wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin moom la suñu borom ne yayoon lu war la moom suñu borom ndimbalub jullit ñi nag maanaam mooy képp koo xam ne kii nekk nga ci la nga war a nekk ci ca góorgóorlu bay boo nga xam ne ànd ngaa ndimbalum suñu borom boo ca nekkut nag moom leen lu ca xaw yow yàq waaye suñu borom moom di wax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin moom du wér la moom ñi nga xam ne ñi maanaam nekk nañ ay gëm te loolee si suñu borom digal ci